Aïcha mbokk internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaasma waaru waaye mbokk internet yi actualité bi tës xalaasma waaru lañ ciy wax ndax nag xale bu jigéen bi dafay indi benn histoire bu doy waar nee na yaayam daf doon wër di jaay ay fëgg jaay maanaam ku ne xam na ko fëgg jaay des fois danga koy yor wër marché bi di ko jaay. nee na yaay ji nag da doon wër di dem ay luuma di ko jaay di ànd ak moom xale bu jigéen bi indi histoire bi nee na ñuy ànd di wër ci luuma yi di jaay di wër ci marché yi di jaay fëgg jaay bi nee na ba yàlla def ñu xamanteeg benn xale bu góor boo xam ne dafa nekkoon ci marché bi di jaay fëgg jaay mais xale bu góor bi dafa sonn maanaam ñooñu nga xam ne dañuy xëy ci marché yi ba sonn dara duñ ko am lu ñu am au jour le jour duñu am dara lu ñu épargner. nee na yaayam gis xale bu góor bi rek yërëm ko ak coono bi muy daj ci marché bi yaay ji ne ko léegi yow tey ngaa ñëw di ma jaayal ma lay fay nee na xale bu góor bi daal di d'accord nee na xale bu góor bi di jaayal yaayam di fay xale bu góor bi nee na mujj gi yaayam ak xale bu góor bi dem ba mel ni ñaar ñu bokk ndey ak baay yaayam daal jël xale bu góor bi jàppee ko rakkam bu góor nee na di ko jàppale nee na xale bu góor bi dem na sax ba mujj gi xale bu góor bi mooy woote seen kër di commandé li ñu war a toogu ndax nee na parfois yaayam ak xale bu góor bi ñooy ànd ci luuma yi di jaay xale bu góor bi di ko jaayal yaayam di ko fay par weer sans compter muccaat yi muy am. nee na parfois bu ñu nekkee ci marché boo xam ne ci seen dëkk bi lañ nekk nee na xale bu góor bi mooy woote ni leen toggu leen ceeb bu weex de ndax man dama bëgg ceeb bu weex ndax nee na xale bu góor bi dafa bëggoon ceeb bu weex nee na et pourtant xale bu góor bi commandé loolu la ñuy mujjee toogu ceeb bu weex bi la ñuy toogu ndax lan. dem ba considéré ko seen mbokk seen xarit ndax nee na dañoo demoon a dem ba xale bu góor bi mel ni seen mbokk nee na ñu dëkkee noonu affaire bi diire nag des années et des années te nee na ci biir loolu xale bu góor bi amoon na jabar nee na xale bu góor bi mu amee jabar yàlla def jabar ji am doom bu jigéen nee na ba jabar ji amee doom bu jigéen nee na xale bu góor bi daan ne yaayam yow de li nga daj ci man ak li nga ma jàppalee ba léegi sama kër amatul problème mu dépense amatul dara sama doom ji yow laa koy tuddee nee na xale bu góor bi jël doom ji tuddee ko yaayam nee na yaayam tamit ne ko yii ngénte li dama ciy def nee na yaay ji daal di jëndal xale bu góor bi nag nee na ñu xew bu rëy nee na ñoom doomi aussi ñu jàppale yaayam ne ko yii kii am na reconnaissance que ne yaa ko jàppale ba tey muy am lu mu joxe dépense këram nee na yaay ji moo xewal xale bu góor bi ngénteel ko ngénte lu rëy ndax moo daf koo tuddee doom ji nee na état boobu weesu temps en temps xale bu góor bi joteeg jabar ji ba ñëw bu ñëwee nee na yaay ji ne ko comme guddi na fanaanal fii ba suba nee na bu xale bu góor bi fanaanee seen kër ba suba bu xëyee nee na yaayam jàpp ci loxoom ne ko diw nañ dem ma jubóole la ak sa jabar ji àddina amul solo nee na bu ko defee yaayam jàpp ci loxo xale bu góor bi dem jubóole ko jabaram nee na kon xanaa jabaram ji xam na li yaayam daj ci waa ji doomam bu jigéen boobu mu am waa ji tuddee ko yaayam xanaa jabar ji xam na ko ngénte li ko yaayam ngénte jëndal ko nag xanaa ndaw si xam na ko nee na ñu dëkkee noonu nee na ba benn bis xale bu góor bi daal di expliquer yaayam ca marché ba ne ko pourtant de ni nga may gis nii ma nekk ci marché bi di sonn ba nga yërëm ma jël ma lay jaayal ba tey kóllëre dox suñu diggante ba ma tuddee la doom ba nga def ci li nga ciy def nii yëpp nee na yaayam ne nee na xale bu góor bi ne ko samay mbokk ñu ngi Europe de sama frère yëpp a ngi Europe waaye faale wuñ ma lijjanti wuñ ma duñ ma woo duñ ma toppatoo te ku ma ci wax jàppale ma ñëw Europe nga bañ. nee na yaayam ne ko ne xale bu góor bi jox ma numéro kenn ci ñoom ma wax ak moom nee na xale bu góor bi jël numéro kenn ci frère am yi jox ko yaayam nee na yaayam daal di wax ak kooku nee na kooku ni ko bañuñu koo jàppale waaye na lijjanti paas ñëw su lijjantee visa lijjanti paasam ba teg tànkam Italie gi ñu nekk su desee loolu dinañ ko jàppale mais nag jàppale bi mu bëgg mënuñu ko maanaam defal ko lépp mu ñëw loolu mënuñu ko waaye daal bu góorgóorloo ba dugg biir Italie moom li ci des ñun dinañ ko jàppale nee na yaayam ne mu ne waa nee na frère bi wax ko loolu ne ko moom daal su góorgóorloo ba dugg li ci des ñun la waaye kantaali mu bëgg moom ñun amaguñu doole boobu nee na yaayam daane frère am bi baax na loolu kay bu ci desee amul problème nee na yaay ji di jàppale xale bu góor bi pour xale bu góor bi dugg bitim réew nee na yàlla def yaayam daal di gis benn groupe bu bale maanaam danse maanaam groupe yi nga xam ne dañuy danse maanaam boo déggee groupe bu bale
balaa ñu comprendreul defa ne bale mbedd yi la déedéet maanaam danse quoi di fecceek affaire yooyu. nee na yaay ji boole xale bu góor bi ak groupe boobu ne leen na xale bu góor bi intégré ci groupe bi nee na xale bu góor bi intégré ci groupe bi yaay ji di ko appuyer ba bis rek groupe boobu war a tukki dem bitim réew. nee na yaay ji fexe ba xale bu góor bi bokk ci ñi ñu sélectionné pour ñu war a dem bitim réew. nee na xale bu góor bi bokk ci. nee na jour bi xale bu góor bi di dem aéroport amul sax yére bu mu sol parce que lépp luñ ko fayee njël ak dépense. nee na yére rakkam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay moom xale bu jigéen bi moom la xale bu góor bi sol. nee na jour bi muy dem aussi di war a tase groupe bi aéroport pour ñu dem. nee na yaayam moo gunge xale bu góor bi nee na xale bu góor bi ko yaayam dee gunge ba ca yoon ba. nee na yaayam dani ko xale bu góor bi dafa taxaw ne ko waa diw man mii damay tukki nii mu ne ko dangay tukki kay. nee na mu naan ko ay diw jàppale nga ma fekk ma ci marché bi samay mbokk faalewuñ ma nga jàppale ma lay jaayal nga may fay muy dundal sama njaboot ma tuddee la doom nga xewal ma xew bu rëy doyatul nga boole ma groupe bale ba tey maa ngi nii nar a jël picc mi lii de duma ko fàtte ilaa yow mi di nee na mu ne ko àddina amul solo. yow daal comme sa frère bi ne woon na boo góorgóorloo ba ñëw rek moom li ci des na ci taxaw kon góorgóorlu rek fexeel ba ànd ak xale yu góor yi rek. nee na xale bu góor bi ànd ak groupe bu bale boobu ñu daal di jël seen vol dem. nee na bi ñu eggee ñoom nag bi ñuy dem demuñu woon Italie beneen réew lañ doon dem waaye nee na Europe moom Europe la rek boo fa xasee dugg rek jeex na fi ak yaa ngi ak tampon bi ak visa bi moom bu la neexee ci diggante bi nga dem fu la neex ci Europe. nee na xale bu góor bi naka la ne cëpp ca réew ma groupe bale bi doon dem rek xale bu góor bi ne leen moom ay fecc taxu koo jóg day jël train wam dem Italie looloo ko taxoon a intégré. ñooñu tamit ne ko amul problème te nee na ñooñu lu tax ñu nangul ko loolu mère bi yaayam moom xale bu jigéen bi indi histoire bi. nee na xale bu góor bi jël métro ne Italie maa ngoog. nee na ba xale bu góor bi jëlee métro ne Italie maa ngoog daal di woo yaayam ne ko egg naa ba dugg naa Italie maa ngi nii ci sama frère yi. nee na yaayam daal di kontaan ne ko ay waay alhamdulilah ay waay kontaan naa. nee na xale bu góor bi nag ba mu egsee ni ko frère am yi waxee daal di koy defee noonu mënuñu ko woon a jàppale mu ñëw mais bu duggee Italie nañ ko jàppale mu dugg Italie frère yi jàppale ko. nee na xale bu góor bi commencé am xaalis. nee na au début doon na jàppale yaayam waaye mbokku internet yi ay ba xaalis bi demee ba dugg ma ne ko ca tës xalaas maa waaru. xale bu jigéen bi nee na xale bu góor bi faaleetu leen. xale bu góor bi dina ñëw vacances Sénégal ba ñibbi première année yi ba mu ñëwee vacances ñëw na nuyu si leen au début doon na leen woo waaye nee na ba xaalis bi duggee ba dugg nee na xale bu góor bi faaleetu leen. nee na loolu doyatu ca xale bu góor bi jënd ngandimal terrain tabax ko R+2 xawma R+3 bu yànj bu rafet. nee na yaayam dégg la ci am. nee na loolu yëpp sax garaawul waaye xale bu góor bi mujj gi day ñëw vacances ba ñibbi. nee na dëkkandoo yi ñoo leen di wax waa yow diw mi doon jaayal sa yaay fëgg jaay bi ñëw na vacances ba ñibbi xanaa gisu leen ko. nee na ñu ne ko gisuñu ko. nee na ba ci turandoo bi mu tuddee woon yaayam sax daan na seet si yaayam ay temps mais ba papa ji commencé am xaalis gisatuñ ko. nee na noonu ba yaayam feebar moom xale bu jigéen bi. nee na ba yaay ji feebaree di jàmbat xale bu góor bi naanu ay diw amatuma numéro diw déggatuma ko diw day ñëw Sénégal ba ñibbi duma ko gis nit ñi laay taseel ñu naan diw ñëwoon na fi. nee na wala ñoom ci seen bopp ñu dox ba taseeg moom mu ne leen na ngeen def pourtant ñëw naa de am naa fi 3 mois waaye du fa musa jaar ba keroog muy ñibbi. nee na yaay ji di jàmbat xale bu góor bi ba yaay ji gaañu. nee na bi yaay ji gaañu nee na muy wër numéro xale bu góor bi pour woo ko ne ko sa mère ba la dimbali woon ba nga tukki de gaañu na xanaa kay suñ ko waxee loolu xëy na dina ñëw jaale si mère bi boo comme ba mu amee dimbaliwu ko jàppalewu ko seetsiwu ko xanaa bu gaañoo nag dina ko jaale si. nee na mu wër numéro xale bu góor bi ba sonn gisu ko. nee na mu wër ko Facebook. nee na ba mu ko wéree Facebook mu gis ko daal di koy envoyé message ni ko waa yow xanaa yëgoo ne sama yaay gaañu na. nee na xale bu góor bi daan ne ndeysaan. nee na waaye ba tey tegul tànkam ñëw jaale si. moom xale bu jigéen bi nee na benn jour muy waxtaan ak turandoo yaay bi maanaam ki xale bu góor bi tuddee woon yaayam jamono ya ko yaayam di jàppale. nee na mu ne ko waaye diw
yéen sama yaay gaañu ba tey tegu leen fi seen tànk nee na te loolu bi mu koy wax xale bi fekk na yaayam gaañu na ba am 4 ans ci suuf nee na mu ne ko yow sa turandoo gaañu ba am 4 at kenn ci yéen ñëw fi jaale si loolu moom ñaaw na di nee na ci la xale bi coupé dem wax ko yaayam nee na yaay ju doog a ànd ak moom ñu ñëw jaale si fekk na boobu yaay ji gaañu na 4 ans soxna si bu doon maa yow sax duma leen ko wax ba ñuy ñëw jaale boobu ban njëriñ la amati 4 ans après ci koo xamante ne yow sa jëkkër boo amaan ak moom problème sax moo lay jubóole ak moom bu la jubóolewul woon ak sa jëkkër heure bi buy tukki day fekk nga tas bu yàgg kooku gaañu ba am 4 ans ñu doog la koo xasee yàgg sa doom ngay doog a ñëw boobu sax jaratu ko woon safewul di nee na mu doog a ànd ak yaayam ñëw jaale si nee na après ñu ñibbi nee na waaye ba tey jabar ji sax ak doom ji turandoo yaay ji ñoo tane papa ji mu dimbali woon kooku moom ba tey nee na tegu fi tànkam jaale yaayam nee na nii muy indee histoire bi yaayam am na 7 ans ci biir suuf am na 7 ans ba tey waa ji day ñëw Sénégal ba ñibbi du jaar ca kër ga ne leen siggi leen digaale te nee na yaayam moo ko jàppale wax na leen fi yaayam jaar ak moom yépp nee na mu ne xëy na ku góor ki mun na sikk waaye jabar ji mun na tane moom xale bu jigéen bi nee na yenn saa yi day gis estati jabar ji day estati bu jëkkër ji jógee bitim réew di ko gàttandoog ñuy def seeni feet ak jàppal bàyyil nee na bu ko defee mu vocal ko ne ko diw sa séeri daa ñëw yéen a ngi def ba mu baax de waaye nee na jabar ji day liir ne patt du ko tontu te nee na bi yaayam di jàppale jëkkëram ba muy tukki bi yaayam di dimbali jëkkëram di ko jël muy jaay fëgg jaay mu koy fay salaire boobu amaloon leen njëriñ nee na lépp fii la fekk ndaw si waaye nee na léegi su vocalee ndaw si te yaay ji sax gaañu na bu vocalee ndaw si da koy viyu du ko faale nee na turandoo yaay bi nag xale la mais kooku au moins am na tuuti reconnaissance ndax nee na kooku yenn saa yi mu woo ko téléphone waxtaan ak ñoom yenn saa yi mu ne ko diw maa ngi ñëw seet si la nee na xale bi ñëw seet si ko nee na xale bi sax léegi dafa dem takk leen ba mel ni dafa bokk ak ñoom xale bi sax a tane maanaam turandoo yaay bi waaye nee na kii di yaay papa ji ak yaay ji nga xamante ne yaay ji lépp fii la ko fekk papa ji nga xam ne yaay ji da koo jëloon di ko dimbali tey ba mu tekki ba tabax ay étage am nee na ba tey jaale si wul yaayam mbokku internet di Teuss Xalass Ma Waaru xale bu jigéen bi nag nee na dafa gis fan yee passé yu ci bëri ma fi indi ay histoire trahison nee na lii nag yaayam dund na ko donte yaayam gaañu na faaw mu partagé kook mbokku internet yi ma ne ko soxna si question bi ngay samp laaj moom la ñëpp di samp laaj de billaahi koo dimbali après noonu la lay def waaye xale bu góor bi moom dafa dépassé les bornes au delà ba nit ki gaañu doo dem ci njabootam jaale ko te yow moo la fekk ca marché yi ci luuma yi nga sonn mu jël la di la fay salaire nga koy dundee jàppale la nga ne dangaa bëgg a tukki mu woo say frère wax ak ñoom lu leer say frère ne la boo duggee dinañ la dimbali mais amuñu paas mu encouragé la wutal la groupe bu bale di la dimbali ba groupe bu bale boobu yóbbaale la non seulement nga jekk fàtte ko mais mu gaañu mënoo dem sax jaale njabootam waa ji ak fu mu mënti nekk ci Italie bu dee seetaan nga émission bii kii nit ku doy waar la nit ku doy waar moo ngi nii damaa xam ne ku la musul dimbali dara sax ngeen dend rek soo déggee dëjëm di nga dem ne siggi leen digaale waxuma laa koo xam ne dalaa fekk situation mu jàppale tey li nga doon ginnaaw yàlla dëgg la nag sa destin la waaye ginnaaw yàlla ci loxo mère bi la ko jaarale kooku ak lu mu metti amal reconnaissance nga tuddee ko doo mu ngénteel la di la fay salaire di la jàppale nga dem fàtte ko mu géré feebar di la jàmbat ndax mère bi daf koo xes bëgg ba pare gisa ku la xes bëgg loo ko mënti def du ko gis mère bi xale bu góor bi tekki na dem fàtte ko mais gis ngeen bi mu feebaree comme xes na ko bëgg ba pare mi ngi koy jàmbat mu gaañu xale bu góor bi tegu fa tànkam ba mu am 2 at ci suuf sëñ bi émission bi boo ko seetaanee dëpp weesuwul demal kër mère bi nga jaale ca njabootam nga wax leen li fi am yépp erreur la moo gën di ñëw ay 3 weer vacances dend ak ñoom ñuy dox di taseeg yow nga leen di mel ni ku leen di ñaawal naan leen am naa fi 3 weer xanaa doomam yu góor yi des ci kër gi sax nga jàppale ci kenn xam ne seen yaay moo leen jàppale woon waaye nii rek yàlla baax na yàlla nañu yàlla dolli sutura mbokk internet genre histoire yi boo ko dee dégg soo moytul dangay soxor danga naan dootoo dimbali kenn te nag soxor baaxul mais ñu ni mel day ragalloo
xam nga ni kii de li mu def ñaaw na de waaye man jaale bi laa mënul comprendre ñëw jaale si maire bi sax mënoo mais nag du ko mën a jaale si parce que xam na ne li mu def dafa ñaaw maire bi jàppale ko ba mu tukki mu ñëw of ko du ñëw Sénégal ba nuyu si ko te ñoo dend ay koñ tës xalaas maa waaro ay ca mi ngi noonu mbokku internet bu ngeen ci amee xalaat waaye surtout genre tës yi dafa baax ñu koy partager parce que doomu aadama yi doy nañu waar leer na ma ne mi ngi gale yaabe beneen côté ñi ko mësta jàppale ñi ko doon reetaan démb ak di ko sous-estimer tey ñooñu lay jéema woon jomba ñaaw ak di leen jaay ne nii laa mel waaye jabar ji tamit du kuy jokk mbokk de yow koo xamante ne sa jëkkër dafa nekkoon ci ay guddi benn meer jàppale ko ba mu tekki tey waroon ngaa rus ay doomam di la vocal nga naan danga leen view de soxna si bu ko vocalati bàyyi leen ñu bew parce que léegi dañoo am ute naag ba jëkkëram di nekk ca marché ba ñu koy ñàkkal fayda sa yaay génn ko situation nuñ koy waxee te ñàngalu ginaar saful tusuŋe ñoom ñii tey am gi ñu am ba ñuy bew nga leeni vocal ñu lay bañ a wuyu bum la saf seen démb mi ngi la mel ni tey nit dangay fàttaliku démb di gore waaye soxna si li ma lay conseil mooy ñaanalal sa yaay fa mu tëdd gis na lu baax loolu mu def dina ko fekk fa mu tëdd te it njabootam du jaaxle yéen ñooñu di ay njabootam yàlla dina leen ko fay kanta moom waa ji ak jabaram multiplier leen par 0 nga toog di leen seetaan su doon maa yow estatem yooyu sax dootuma ko view te dootuma ko vocalati ba ilaa yow mi diin parce que nit tamit da ngay diñ bàyyi leen li leen tax a bew dinañ xam ne ndénkaane kese la waaye fàttaliku ak gore dafa baax lool ci doomu aadama ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel émission nettali di nuyu rek ku ci mel ni soxna Absa Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax Baye Murid Diop maa ngi koy ziar Fatou Kiné Faye bu ndaw be Noura Sène Mohamed Massamba Yeli Fall maa ngi koy nuyu di nuyu Youssou Mbargane maa ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu tamit ki nga xam ne moo di Thiat madame Seck su fi jaata maa ngi koy ziar Seynabou Diawara maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu Mohamed imam ak grand frère am Adama maa ngi leen nuyu bu baax a baax Massamba professeur ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers xalaas ma waaru maa ngi lay nuyu bu baax a baax Debba moo nekkoon ci caméra bi ñu koy ziar bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité xalaas ma waaru. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.